affaire tëdd kii nee na man dama sëy si sama goro dama mere ndax bi ma fi sëy sama jëkkër nekk fi woon mais benn problème mooy que sama jëkkër bi mu ñibbisee guddi gi ma waroon tëdd affaire yi metti bi may yuuxu sax tayuma ko nekkete sama goro dégg na ma yeewu mu mere ma ne ma damaa réew ba si ay doomam yi sax dee nañ man damaa réew loolu solution laa bëgg ma chérie nga baal ma gis nga man Sénégal lu tax amuñu sutura si seen bopp xale góor yi la moo tax amoo leen sutura si seen bopp kër yi ngeen nekk ak seen yaay ak seen papa yi booy jël sa soxna kay xanaa nga génn kër gi affaire yu lointain yooyu dafa amati booy jël sa soxna doo génn si kër gi léegi yow sa goro lan la bëgg nga way lan la bëgg nga way wala dafa bëggoon nga defal ko Kéba Seck nit ki kay bu yëgee lu metti am na droit yuuxu nag nañ ko wax tadee comme ba xale góor yi moom muusuñu te duñ mës a muus nan ngay jëlee sa soxna di ko jël seen biir kër sa yaay ak sa famille ñëpp nekk si boo xëyee doo rus wala yéen loolu amoo leen ci gàcce man waaru naa auberge yeeg hôtel yi nekk fi nga xam ne benn guddi rek ngay fay nga jàpp sa jabar dee ko tëltëlee ko xale bi yuuxu ci kër gi yow xale bi seen sutura yooyu lu leen ko jaral ma chérie man aw ma sa solution buñ la meree ñoom luñ la meree même duñ ay jigéen da leen a metti nag na ma yàlla baal xam naa looloo leen neexul waaye nag yàlla na xel dee waaye yow ma chérie neexal leen nag lu may wax neexal leen peut-être affaire yi neex li may xalaat bu dee xalaat ngeen ko rek bind leen ko ci suuf